kan la wax sax ma jox ko ko za réfléchir may mëna la ma wax yaakal man maa bëgg ba léegi maa ngi naan yaakaar kaa sax yaakaar kaa fi néwoo fi maa ngi def maa ngi fi soit bien sa mat sant bu wër de tant pis ba saw yow bàyyi ko ci dagga ci wéru koor lañ nekk maa yaa ngi ci koor gi nag sant yàlla ñu ngi ci kawam alhamdulilah rabbil alamin yàlla ñu ko teg faaw ñu nangu non la dëgg la dëgg la mooy suñu borom dëgg la mbaa jàmm nag jàmm la ñuy wax ni sax ñu ko patron waaw moom moo ma yóbbante woon ci yow waaw ci yow waaw ni ma jox yóbbante bi waaye kii bu ngi ko yëg waxal nga waaye fegal awa ne ni moo ànd ak dañu waxta bala sax woon may mu naaw may mu naaw may wax lu dina yow bi na dàgg mbaa jàmm lu xew anaa laa ji dàgg yi anaa laa ji patron ma nga fa lu xew patron nee na ma ñeenti junni yan ñeenti junni yima la waxul ma jox la ko dani ma jox ko astu te astu men astu lan ma jox ko ko te may mu na patron nee na ma ñu ngi woon ñeenti junni ci sama xaalis la koy dompu te bi da dàgg wuy ma mukkil ndoxal say xaw bi góor gi jooy góor day dëgër bàyyil sa jooy yi may mu na sa ñeenti junni yooyu xam ne da koy dompet ci sa salaire di nga ci jot sëkk te bu weer wi dee man mii maa lay fay te boo yeggee lagal wuy ma da laa yónni ci man wuy ma maa la yónni ci moom boo yeggee ci àllaaji dama laa yóbbante man ne ko may mu na nee na ñeenti junni mu ngeeg moom mu ngi lay xaar fi ci kër gi boo wàccee mu jox la ko demal duma ci jot dina déglu ma rek ma duma ci jot ndax patron xol bi dafa wax koŋ-koŋ patron mu rek lay def tàmm na si weer bi waaj a dee rek mu dompat sama xaalis xayma yónneeku bu yónneetuma fa dara may mu na ba may mu na may ma duguy waa déglu ma wuy ma déglu may mu na may ma ñeenti junni déglu ma déglu ma dàgg déglu ma nag yow te bàyyi jooy yi may duma déglu déglu ma wàllee wuy ma bu weer dee man maa lay fay weer demal jeex na may mu na maa lay fay weer bi kay doy na ay wax dama dàgg xool wuy ma sa xol jeex na waaye sama xol moo gën a jeex sa bos wuy ma garta jooy liggéey rek ñuy këccit sa xaalis rek daa jeexul maa ngi nii xay mbar gi xaw ma kër yaa fa jigi di yónnee ma am sama noppil daal noppil bàyyi jooy yi noppil bàyyi jooy góor gi jooy noppil sa ñeenti junni yi na la leer na du weer wi di dee yi ñeenti junni du nga ko dagg ci sa xaalis da koy dagg da koy dagg dagg du ko ci dagg alaaji yabu la yabu wax na yàlla alaaji yabu la man la yab alaaji di noonu di ñaar junni dong laa ko ñaan mun ma yoroo ma benn dërëb ñuy xëy di joxe ay ñeenti junni astu naan ko yi yow kay moom jërëjëf yow dégg li ma noppil dagg ñu patron mu baal ma ñu yàlla yaay fay ko jàmm yaay fay ko jàmm fon fa say rongal bu jooy noppil noppil doxal yaay fay ko jàmm ak salaam jàpp dina ko dompat de dara lañ fa dul dompe demal rek la ilaha illallah waaye yéen man doomi ma man te man waaruma alaaji bi ci guddi laa ko ne may ma ñaari junni mu ne ma yoru ma dërëm la ma yoroon ñëpp weesee naa ko banque mu xëy di maye ay ñeenti junni
wax di kay bu ko astu yek de bu ko may mu na yek la waye ali baba ku ma nar bak na mbeur mu jara bak te jël na avance bo xamne du ko delo fenn ma ngoy xaar fi ci kër gi bam fekk ma fi